الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا محمد عين رحمة ربانية البشير النذير خادم الحضرة القدسية وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى لقاء الله ورضي الله عن شيخنا وممدنا أبي العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني عن خليفته ووارث سره وجاره مولانا أبي إسحاق الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi nuyu mbokki jullit ñëpp mbokki taalibe yi mbokki Medina maa ngi jiital xalifa bi di ko nuyu bu baax a baax di ko jaale li nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp ku nekk man ko jaale sa morom ndax moom ñëpp la fi nekk loon te ba muy man di dox ak tànkam def na ci lim man bi mu demee ba tëdd itam taxul mu bàyyi damay wax ne doomu aadama nag du doyal ci lu baax waaye yàlla may na ko dund bu gudd. waaw léegi maa ngi xool carnet bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahim bind seen juddu yi boo ko xoolee ak tey mu ngi ci juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett ak ay weer loolu nag kenn ku nekk ci ñun yaa ngi doon mébee ndax mën nga ko am wala foo ko nooy def ba am ko kon nag moom mi ko am dañ koy ndokkeel rek te xam ne dafa jógee ci leer rek jëm ci leer ñu ngi yaakaar ne bu demee baayam moo koy teeru moom lay dëkkat ndax ñoom ku leen bëggu rek dëkk ak ñoom rawatina boo nekkee seen deret ba pare bëgg leen moo tax ñu ngi koy yaakaaral ay yaakaar yu rëy rëy ba lépp loo xam ne waroon na koo dis ci ñun rek loolu dana ko oyofal waaye li ma njëkkee rek ñun ñëpp ku ci nekk mën nga koo jaale sa morom te itam ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ndax yàlla sonalu ko ci dara même bi muy dem sax sonu ci ndax waajaay boo xam ne lépp ay fukki minute ak juróom la nga dem gannaaw boo dundee dund boo xam ne ci lislaam yàlla toppatul la dara boo dundee dund boobu ci lislaam nga xam ne yàlla toppatul la dara nga xam ne juróom-ñetti fukki at ku ko xas am jar-jar yàlla nga ci kaw suuf yàlla toppatu la dara nga dem nag ba passé ko teg ci ay at yu limu ñu ngi koy ndokkeel ci fam jëm di ndokkeel itam ñim fi ba gannaawam di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla uutu leen ci moom te uutu ko moom itam ci njaboot gi yëpp ndax taxawaay bu ràññeeku la taxawee woon ci mbokk yeeg taalibe yeeg njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ku nekk rek fa mu la war a teg na la fa fi mu la war a wàcc na la fa yàlla yombalal na ko dem yaakaar naa ne li des yëpp itam noonu la yombee ci kanamam te gis naa bàyyi seddal ko ci lettre bu mu bind Sidi Ali ne ko maa ngi lay gëñal ci yàlla ne kii ma la may ci saalihaat yi la bokk saalihatun la ne ko te waxuma ko ngir maa ko jur waaye dama lay wax loo xam ne yow ci sa bopp bu ca kanamee da nga ko xamal sa bopp waaw loolu nag doy na seede waaw seede bàyyi boobu doy na seede kon ñu ngi koy ñaanal lépp luñ ko yaakaar rek yàlla na fekk ci mbaax ak yàlla ga lu ëpp loolu ay njabootam ay sëtam yëpp ak doomam yi yàlla na yàlla wàcc ci ñoom barkeem te maye dund bu mel ni dundam bi dund boo xam ne gudd na te lu baax rek la ku nekk bëgg na ko yàlla ñu ko yàlla may ñun ñëpp waaw yàlla ñu yàlla wutu ci moom yàlla na ko wutu ci ñun demam bi yàlla bu mu fekk benn fitna ci kanamam yàlla bu mu ko bàyyi itam ci gannaawam waaw ñu ngi jaale mboolem taalibe bàyyi nag fu ñu mën a nekk ci àddina ni ñuy jaale mboolem jullit ñi alamul islaam yi lépp ñu ngi leen di jaale ñi ci Sénégal ñi ci Gambie ñi ci Mauritanie
comme ni ma ko waxee woon ci njàngam kaamil mi barki dem réew yooyu yëpp mën nañ leen koo jaale ñu koy jaale ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp di xamal ñëpp ne képp ko xam ne itam amul yoon pour ñëw wutu nañ la fii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kañ lañ ko war a denc. waaw gannaaw suba àllarba ci gannaaw takkusaan lañ wax. waaw bi ma demee ci xalifa bi daal wax nañ ba d'accord ci loolu àllarba ci gannaaw takkusaan maanaam 17h30 yooyu. waaw ko defee ñi nga xam ne jege nañ te mën a ñëw ñu mën a am buntu pour yegg si waaw. juróom-ñeent fukk juróom-ñett ci milaad ci hijriye ci gàddaay yonent bi ndax bàyyi buy bind gàddaay gi lay bind du bind at mii nii bàyyi hijriye la bind waaye loolu la am ci hijriye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ak ay weer waaw waaye bu fekkee ne ci juddu Isaa bi la ñuy seet moom mu ngi juddoon 1924 waaw